salaam am na ku ma doon laaj nan la ñuy defee marche arrière waaw marche arrière comme ni ngay dawalee sa première rek ni ngay dugalee sa première pour avancer noonu ngay defee marche arrière. Exemple arrière baa ngi nii oto bu nekk nag ak arrière am fu mu nekk am na oto yoo xam ne da ngay daaj comme bii da ngay daaj mais su ma bësee nii damay dugal sama embrayage damay bës sama tànk si embrayage bi. Ma def nii arrière bi dugg na oto bi sax da koy signaler parce que arrière bi dugg na léegi nag su ma tegee sama tànk rek oto bi day fay donc pour mu arrière commencer arrière il faut que may bàyyi fee sama tànk di bàyyi di accélérer gis nga oto bi mi ngi arrière gis nga. maa ngi arrière nga bàyyi noonu ngay def bàyyi ba embrayage bi jóg complètement donc xaaral wanaat ko mais am na yoo xam ne da ngay def nii da ngay jàpp fii ñaari loxo yëkkati doog a def nii dugal donc oto bu nekk ak kii moom fu muy nekk arrière am fu muy nekk. donc tey jii maa ngi nii damay avancer la même chose laay def damay bës sama embrayage sama tànk si embrayage bi bës su ma bësee ma teggi nànk fekk sama première dugg na ma commencé accélérer oto baa ngi nii di avancer gis nga rombat na oto bu ñuul bi léegi maa ngi nii tolloog oto bu gris bi ma defaat la même chose procédure arrière embrayage wala neexee nga jëkk bës fii mais boo bësee ba pare il faut nga teg sa tànk si embrayage donc embrayage arrière mu dugg oto bu wane ne ma arrière lii lan moo tax mu koy signaler tey ji bu dara nekkee sama ginnaaw day sonné mais bu may mbëkk dara yu demee noonu léegi mu commencé teggi nànk sama tànk si embrayage bi teggi commencé accélérer oto baa ngi arrière comme damay gaare nag xam naa ne loolu daal laa leen bëggoon indiloon parce que laaj nañ ma ko fi ñaari question looloo tax donc